asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine gisuma leen woon sama gars yi ndeke yegg si ngeen waaye maa ngi ci rangele bi waaw dañuy rangele xam nga fi mu nekk nii rangele bi ci la waaye sama gars yi ci lu ngeen ne waa na ngeen def nag toujours ak Foster Clark ne woon naa leen Alphie Cuisine ak Foster Clark dafay ñëw sama gars yi recette yi jeexagul de waaw sucré wala salé tey nag sucré mooy ñëw sama gars yi tey ay muesli yu vitaminé laa fas yéene defar ñu def ci ay fruits secs def ci fruits frais nee naa la printemps bi ñëw na te fruits yi ñor na waaw nañ ko ci def rek sama gars yi comme je vous l'ai dit chers abonnés aujourd'hui on va préparer du muesli hyper vitaminé avec des fruits frais secs et des fruits frais chers abonnés une recette très très facile à réaliser vous allez voir on va passer tout de suite à la réalisation waa sama gars yi ba pare ngeen ñu dem ci présentation ingrédients yi buñ ci jugee daal di dem ci préparation bi ay ca ñu dem sama gars yi waa ay ca sama gars yi pour réaliser muesli yi on aura besoin de waaw flocon d'avoine comme moom mooy staru recette bi tey flocon d'avoine yi dina ci saf-saf parce que dañu fas yéene jël pot bi defar lu bëri loo xamante ni bu ñu paree ci sunu pot yi lañ koy denc parce que muesli yi mën nañ ci defar lu bëri en grande quantité denc ko comme ni ma ko waxee woon léegi fruits secs yi dinañ ci dem am naa fi ay amandes yoo xamante ni ay amandes entier am naa fi ay noisettes ñoom ngay gis ni mooy yu rond yi sinon am naa fi raisin sec waaw bu brun bi ak bu maanaam bu xees bi ak bu ñuul bi waaw dañu def métissage fruits frais yi comme ni ma leen ko waxee woon banane dina ci dem dinaa ci def mango dinaa ci def fraise dinaa ci def ay myrtilles sinon muesli bi tam dina am yaourt nature ba pare dina am meew parce que dafay xaw a wow léegi li ñu may njëkk def mooy damay sotti sama flocon d'avoine bi daal di tojat li nga xamante ni mooy noix yi def ci sama miel daal di koy toasté ci four bi waaw dañ koy def ci four bi ba nga xamante ni dafay am effet croustillant comme ni ma ko bëggee sama gars yi xam ngeen Alphie Cuisine ci effet croustillant waa ayca léegi nag damay jël flocon d'avoine bi xam nga pot bi 500 grammes lay def waaw comme li ma la wax dama ciy defar lu bëri waa pat dafa sa jaar faafa jaare jeex donc 500 grammes flocon d'avoine bu Foster Clark bi moom laay njëkk def daal di koy réserver léegi nag amandes yi nga xamante ni moom laa la waxoon léegi am na ñu koy def entier mais comme flocon d'avoine bi calibre bi dafa ndaw man dama koy mixer tuuti waaw dama koy toj tuuti nga xamante ni dafay faciliter liggéey bi donc nañ ko mixer tuuti rek soo amul mixeur mën nga jël sa paaka daal di koy tojat voilà nii rek daal di koy tiital tuuti rek pour mu xaw a toj léegi nag moom la ñuy jël daal di koy sotti ci biir flocon d'avoine bi voilà léegi lem bi moom la ñuy jël daal di ko ciy def généreusement voilà mélanger ko miel bi ak flocon d'avoine bi ak fruits secs yi donc raisin bi soxlawul ñu koy def ci four bi raisin bi moom ak fruits frais yi après lañ ciy def donc mielal ba mu neex wala nga defar sa sirop de sucre wala nga defar yaa ma gën a xam nga jël sirop d'érable waaw l'essentiel mooy nga xaw ko tooyal tuuti après day dem ci plat bi nga xamante ni mooy dem ci four bi ñu enfourner ko pendant 10 jàpp 15 minutes ba mu croustillant rek ñu daal di koy génnee sama gars yi aywa ñu def ci plat wu four bi daal di koy enfourner. waa ayca mi ngoog de waaw léegi jaxase bi na maase waaw kay lem baa ngi noonu fekk si flocon d'avoine bi waaw kay ñëw fekk si fruits secs yi waaw ñoom amande ak ñoom noisette. waaw ok ñoom ñëpp jaxasoo nañu léegi voilà chers abonnés une fois qu'on a mélangé le flocon d'avoine avec du miel et les fruits secs on va enfourner le tout pendant 15 minutes à 180 degrés jusqu'à ce qu'il soit bien croustillant voilà maintenant on va passer à la découpe des fruits frais très très facile hein? On découpe les fraises la mangue et la banane. Ensuite, une fois que les flocons d'avoine ont bien croustillé, on va passer à l'assemblage. Voilà, une recette très très facile. Mais comme je vous ai dit, très nutritif hein, avec plein de fibres. Waaw ok mango bangok dëkk bi nag mango bi cher na fi waaw mango cher na fi waaw sama dëkk ba boo reewee sax ñu may la mango waaw mi ngoog daggal sa mango waaw dagg banana bi dagg fraise bi myrtilles yi soxlawul ñu koy dagg mais nag fruit boo ama mën nga ko def fruit de saison bu nekk Sénégal rek nga jël ko c'est pas obligé nga jël même mango jël même fraise wala myrtille su fekkee amul waaw kay léegi nag daggat moom xam nga kenn du ko jàngal kenn voilà comme je vous l'ai dit tantôt chers abonnés voilà c'est bon c'est hyper croustillant ça colle un peu mais on va tout décoller ça fait des grumeaux comme un crumble mais bon on va les détacher pour avoir quelque chose d'uniforme. Voilà léegi mi ngoog la ñu dugaloon ca four ba pare na tombé na ñuy dagat sunu banana dégg nga maam lii waa mais recette bu neexee nii moom bu ngeen ko ñamee ci koor gi dootu leen lekk mburu maa la wax lii
waaw kay léegi nag jëlal li nekkoon ci plat bi demoon ci four bi yëpp ñu yàq ko sunu saladier daal di koy tas-tasee parce que su génnee dafay def ay donj léegi dañ koy écraser comme ni ma la ko waxee da nga ciy defar lu sakkan denc ko waaw muesli bi soxlawul nga koy defar chaque jour yow wutal sa potu flocon d'avoine bu Foster Clark bi daal di defar sa muesli denc ko waaw saa yu heure ndekki jotee rek wala heure ndogu wala xëdd nga xamante ne temps bi dafay gàtt defal sa muesli bu saf goo xamante ni dafa bëri fibre da lay téye li soo ko lekkee doo gaaw a xiif ana raisin ba waaw sotti ci waaw koy sottil raisin ko ba mu saf bul tiit du ma lekk yëpp dama koy denc bool bi yëpp moom mënuma ko lekk ba pare genre fibre yi day tax doo am constipation waaw flocon d'avoine bi bu Foster Clark bi boo koy lekk doo constipé waaw koy léegi nag mélange bi nag bu ñëwee nga daal di jël sa pot waaw wutal potu verre boo xamante ni dafay tëju ràpp su ko defee nga daal di ko ciy denc waaw denc ko def ko ci benn côté boo xamante ni tàngul torop waaye seddul torop waaw koy su ko defee nga bàyyi ko fa saa yoo xëyee rek tibb si def sa yaourt meewal ba mu saf def sa fruit frais ba mu saf daal di ndékki dégg jàmm waa kañ pour sunu gars yi nga xamante ni les gens qui vont au bureau voilà c'est un petit déjeuner idéal hyper rapide hein. On le prépare le week-end et puis on a un petit déjeuner équilibré avec plein de fibres voilà un pot de yaourt nature voilà moi je le déguste avec du yaourt un peu de lait et des fruits frais voilà idéal donc je prends 8 cuillerées à soupe de muesli à base de flocons d'avoine Foster Clark. Ensuite, je mélange avec un pot de yaourt nature et des fruits frais. Voilà. Parce que c'est bien sucré avec le miel et les raisins secs. Donc, on n'a pas besoin de rajouter de sucre. Voilà. Un peu de banane, les myrtilles, de la mangue et des fraises. Voilà. Mango ko. Waaw koy jëlal myrtille bi def ci. Daal di jël sa fraise def ci. Mi ngoog. Waaw koy xam nga ni lii neex na. waaw lii neex na léegi nag bu ko defee ñu jàll ci dégustation bi nii lay mel yow boo dugg bu ma commencé déguster nga xam ne lépp dëgg la maa ngi ñëw léegi ci dégustation bi sama gars yi voilà c'est fini hein c'est fini le muesli à base de flocons d'avoine Foster Clark voilà avec on n'oublie pas le lait parce que c'est un peu sec seulement avec du yaourt on va rajouter un peu de lait mais c'est optionnel hein c'est optionnel voilà on a notre muesli 500 grammes on va passer tout de suite à la réalisation des boissons instantanées ensuite on va passer à la dégustation chers abonnés je vous le recommande vivement hein. C'est une recette très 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 délicieuse voilà très très bon idéal et plein de fibres ay ci sama gars yi ñu defar boisson bi te jàll ci dégustation bi waaw sama gars yi bala may jàll ci commentaire ci dégustation bi commentaire yi laay nekk di lire ni xam nga li dafa neex déjà di enregistrer ni en même temps di seetaan Alphie Cuisine Amira Niass waaw Amira Niass nañ ko nuyu déggen lay waaw kay Ndey Anta Thiam mi ngi seetaan Alphie Cuisine Astou Ndiaye waaw ne moom nee na macha allah waaw Sémou Diouf moom nee na dafa tiga sa mënin Aji S Samb moom nee na neex na macha allah waaw Fatou M Gueye moom nee na suñu love si yow dafay gën a mag waaye dégg nga li yow sister love merci waaw sinon su koy na faal nee na macha allah Alphie croustillant comme dap moom ci team croustillant bi la bokk si doon am naa fi mbayang buub lii neex na torop macha allah laf cat waaw kay Abi Gueye Fall tamit nee na happy birthday jour anniversaire am la mooy bi ma mujj publier Aïcha Diabong nee na macha allah yaa tax nekkatuma di xalaat li may togg waaw loolu dafa neex sama gars yi sinon rek ñu jàll ci dégustation bi. waa kon nag damay jëkk tey déguster sama jus d'orange bi boisson instantanée saveur orange tey moom laa am sama gars yi wax dafa metti te xam nga dafa tombeek naaj bi tàng te heure ndekki la ñu naan sunu jus d'orange ba pare daal di jàll ci dégustation. sap na maa la wax lii waaw léegi nag bu ko defee nga daal di loqati ko ci biir nii yëkkati ci mango bi waaw koy jëlal ci Foster bi jëlal ci flocon d'avoine bi. ok maa leen may kuddu bi sama gars yi croustillant yaourt bi ak flocon d'avoine Foster Clark bi on parle pas la bouche pleine mais c'est tellement bon